Omar Kane ñu gën koo xam ci rëg-rëg moom nag démb def na benn annonce ci suba gi foofee nga xamante ne moo di ca Eric Favre TV moom nag dafa am benn proposition bu ñu ko proposé foofee ca MMA gannaaw bi mu amee victoire ci ki nga xamante ne moo di Anatoly Manihin moom nag ñu koy proposé ki nga xamante ne moo di Francis Ngannou Camerounais bile moom nag di ki nga xamante ne moo di rëg-rëg jël nag ay matuwaayam ci combat boobule moom nag wax na ne li nga xamante ne si nag moo di champion poids lourd bi mu nekk foofee ci One Championship bi ci li nga xamante ne moo di foofee ca MMA moom nag kon dañ ko proposé offre bu toll ci 3 milliards francs CFA ngir nag mu def li nga xamante ne moo di combat ak ki nga xamante ne moo di Camerounais bi di Francis Ngannou moom nag li nga xamante ne si daal kon moo di mbir mi daal kon mën naa dem sax ba ca 6 milliards francs CFA moom nag li nga xamante ne si nag def na ko moom nag nee na daal li nga xamante ne moo di proposition boobu bi ñu ko defee nag moom nag li mu bëgg kon daal moo di li nga xam ne moo di poids international am maanaam kon li ñu ko xamee ci international mu gën ko am succès bi gën a am li nga xamante ne nag moo di gën a yaatu ci li nga moo di réewum Sénégal waaye nag rawatina fépp ci àdduna gannaaw ba mu amee li nga xamante ne moo di kon victoire ci Anatoly Manihin moomee le 8 novembre bi nga xamante ne génn nañu ko moom nag bëgg kon porte li nga xamante ne moo di grand opportunité moom nag wax na daal li nga xamante ne moo di gis-gisam mooy daal bëgg kon défendre li nga xamante ne moo di ceinture am boobee ngir nag am li nga xamante moo di chance bu bëri nag ci mën a combattre maanaam gën a mën a xeex ànd ak face à face ak ki nga xamante ne moo di Ngannou moomee moom nag lépp nee daal danañ ko sa présenté nu mu gën a gaawee moom nag ci émission boobee ci la ko def li nga xamante ne si nag moo di explication jëm ci li nga xamante ne moo di mbir moomee origine Thiaroye bi nag ba tey di rëg-rëg moom nag bëgg nag li nga xamante ne moo di garder espoiram jëm ci li nga xamante ne moo di MMA boobee waaye rawatina ceinture boobee mu gën koo téye jëm ci li nga xamante ne si moo di foofee ca MMA moom nag nee na producteur espagnol yi ñoom nag proposé nañu leen li nga xamante ne si daal moo di kon seeni proposition jëm ci nag mu affronté ki nga xamante ne moo di Ngannou moom nag nee nañu daal proposé nañ ko lu toll ci 15 millions dollars loolu nag bu ñu ko xoolee mi ngi toll ci 9,3 milliards francs CFA waaye nag ci loolee kon danañu jox ki nga xamante ne mu di rek moomee ak 10 millions de dollars yi loolu nag bu ñu ko xoolee mu toll ci 6,2 milliards francs CFA bu dee Ngannou nag ñu jox ko li nga xamante ne moo di 5 millions de dollars loolu nag mu toll kon ci 3,1 milliards francs CFA moom nag di rëg-rëg ne daal lépp loo xamante ne si nag procès bi daal ñu ko daal ñoom danañu taxaw ngir nag def ko génne nag li nga xamante ne moo di mbir moomee ñekk Sénégalais yëpp gis ko moom nag combattant sénégalais bi moom nag nee daal producteur espagnol bi nag li nga xamante ne si wax na leen ko daal moo di ñaari côté yëpp bu ñu accepté maanaam côté rëg-rëg ak ki nga xamante ne moo di côté Ngannou moomee bu ñu accepté li nga xamante ne moo di offre yi des na leen kon vidéo li nga xamante ne moo di seeni compte maanaam defal leen ci xaalis bi bala ñoo signé benn contrat wala ñu def benn face à face loolee nag kii di rëg-rëg daal nee na ñi nga xam ne ñoo di entourage am ña nga cay liggéey bu baax jëm ci boobee la combat ndax nag combat bi day combat boo xamante ne dafa nar a metti jëm ci ñaari côté yëpp di côté rëg-rëg ak ki nga xamante ne moo di Francis Ngannou moomee ba tax producteur yu bari ñu ngi leen di proposé bi de xaalis nag ngir ñu mën a jàkkaarloo foofee ci MMA waaye nag moom mi di rëg daal bëgg a garder li nga xamante ne moo di ceinture boobu waaye nag jàkkaarloo ki nga xamante ne moo di Ngannou ngir nag man koo gañe gu leer goo xamante ne si ñëpp danañu teg seen bët mooy li nga xamante ne moo di bëgg-bëggam jëm ci MMA boobee moom mi nag di champion rëg-rëg moom mi nag di champion bi wax na nag li nga xamante daal moo di gis-gisam jëm ci combat boobule moom daal kon di xaar li nga xam moo di staffam ñu xool li nga xamante ni si moo gën ci moom ñu def ko te loolee nag mi ngi koy xaar ak li nga xamante ni si daal moo di patience boo xamante ni si daal lépp rek dana ko amee ci dal ak li nga xamante ni moo di ci jàmm loolee nag la gis ci gis-gisam bi nga xamante ne si amee na ko moom mi nga xam ne moo di ci rëg-rëg ba tey du ñu génn ci sport waaye dañuy ñëw ci combat bi nga xamante ne ñëpp ñu ngi koy xaar diggante Modou Lo ak ki nga xamante moo di Siteu gannaaw open press bu Siteu
ak ki nga xamante ne moo di Modou Lo démb nag génn na wax ci ay kaddu jëm ci ki nga xamante ne moo di Siteu mile nee na nag li nga xamante ne daal mooy koy wax jëm ci réseaux sociaux yi bu dikkee ba ca géew ba na ko dëggal nekk nag li nga xamante ne moo di ay kàddoom ngir nag li nga xamante ne daal moo di combat boobee nee na nag ki nga xam ne moo di Siteu bu ko ay mbokkam bëggee bu ñu ko digal li nga xam ne moo di xeex maanaam bu ñu ko digal mu xeex ak man ndax ay mbokkam xam nañ ma xam nañ sama capacité jëm ci xeex wala kon bu baax danaa ko dóor ba mu génn saaku yi gannaaw bi nga xamante ne si Siteu nag génn na daal ne lépp loo xamante ne moo di ko combat bi jaral dana ko def dana xeex te dana bëri te nag lépp loo xamante ne si daal jàpp na ne dana ko jox li nga xam moo di roi bi dana ko def moom yi nag di ki nga xamante ne moo di Modou Lo ba tey ay kàddoom ne war na li nga xamante ne daal moo di Siteu mii de xam na bu baax ne moom mi bu taxawee ne moo man moo ma ëpp doole jàkkaarwut ak man waaye nag ci ginnaaw écran yi la taxaw di ko wax te bu boobaam na dëggal boppam jëm ci li nga xamante ne génne na ko ci kàddoom wax ko daal mu dëggal boppam ci li nga xamante ne moo di géew bi ngir nag ñu mën a affronter ñoom ñaar bu baax a baax ñam ba xam ku man ki ci kàmb mooy ka ca des moom yi nag di Modou Lo yëkkati ay kàddu ci nag supporters yi ngir nag bu bis ba ñun mën a indi li nga xam ne moo di dal ak teeg ak teey ci li nga xam moo di stade bi bañ a yàq bañ a def dara ndax kat li nga xamante ne moo di stade bi seen stade la waaye nag bu ñu yàq bu ñu indi benn gitangaas jëm ci li nga xamante ne moo di combat bi ndax kat jàpp ne daal li nga xamante ne si moo leen ñor mooy victoire moom mi ne ko jox waa Parcelles gannaaw bi nga xamante ne nag am nañ question bi ñu ko laaj jëm ci diggante moom ak Papis Xarañ Lo moom nag wax na ci jëm ci ne nag li nga xam ne moo di ay problème yi ñu wax amul ñoom nag ñëpp ñu ngi ci jàmm ak salaam Parcelles amuñu xàjj ak seen ñëpp ñoo ànd doon benn takkoo ngir booloo nag ngir nag affronter seeni mbër bu ñu mën a am maanaam adversaire boo xamante ne si am nañu ko muy ci grand yi muy ci boy yi ñëpp nag kon nekk benn nag ngir nag li nga xam ne moo di ndamul Parcelles ñu mën koo indi ci biir nag jàppoo bi doon benn nag ñu ne daal bépp rënq-rënq boo xamante ne si ñu ngi koy génnee jëm ci ñoom ñi daal amul benn benn problème boo xamante ne si am nañu ko ci seen biir di kàddu ki nga xamante ne moo di Modou Lo gannaaw open press am bi nga xamante ne si am na ko defal na ko foofee nga xamante ne moo di ca Parcelles Assainies moom nag jàpp ne daal combat bi du yomb waaye nag moom mii di Siteu dana am li nga xam ne moo ko bett nag ci combat bi moom nag di kàddu yu Modou Lo gannaaw Siteu nag moom yëkkati woon na ay kàddu jëm ci ki nga xam ne moo di Modou Lo ngir nag jàpp ne daal kon daal kii di Modou Lo na indi roi bi nu mu gën a seddee war ñu dagg bi nga xam ne moo di ab boppam loolee nag di kàddu ki nga xamante ne moo di Siteu gannaaw bi mu defee open press am ngir nag li nga xamante ne si daal moo di combat bi mu mel ne kon tension bi yëkkatiku na foo toll nag gis li nga xamante ne si moo di vidéo yu viral jam ci li nga xam moo di combat boobee moom mii di Siteu nag jàpp ne daal ba tey moo man ki nga xamante ne moo di Modou Lo te bu ko jàppee dana ko duma te dana ko daan di kàddu yi ki nga xamante ne moo di Siteu ndax jàpp ne daal li nga xam moo di couronne bi ñoom dañu ko war a yóbbu foofee nga xamante ne moo di ca Dionewar teg ko fa nga xamante ne moo di ca géej gi di gis-gisam boo xamante ne si amee na ko moom mii di Siteu di champion bi nga xamante ne si nag moo war a jàkkaarloo ki nga xamante ne moo di roi des arènes di Modou Lo di Modou Xarañ Lo combat boobu nag war a am niki dimanche bi nga xam moo nañu dëkkmal loolee nag ñëpp nag di ko xaar di li nga xamante ne si daal impatient la maanaam kenn mënu ko xaar ci li nga xamante ne si nag mooy lu yàgg loolee nag kon daal wan neen danañu xool fu mu mujjee ak i gëtam ci ñoom ñaar ñile ba xam roi bi day des ci Modou Lo wala day dem ca ka nga xamante ne moo di ca Siteu. Son excellence président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye di remercier di jaajëfal ki nga xamante ne moo di premier ministre bii di Ousmane Sonko ci ndam lu rëy li nga xamante ne indi na ko foofee ca assemblée nationale waaye nag ànd ko waa Pastef nee na nag moom mii di président bi da koy remercier ci boppam ak i propre responsabilité am ngir nag ndam lu rëy li nga xamante ne am na ko jëm ci élection législative yi moom mii nag di président bi nag wax na jëm ci loolee nee na nag kii di président bi kii di premier ministre bi di Ousmane Sonko daal maa ngi koy jaajëfal ngir nag ndam loolee nga xamante ne am na ko di majorité absolue foofee ci assemblée nationale waaye nag li des kon moo di daal ñu jaajëfal sénégalais yi tamit ndax kat bi ñu soxlaa ñoom jox nañu bi ñu soxlaa li nga xamante ne moo di réew mi jox nañu ko bi ñu soxlaa li nga xam ne moo di assemblée nationale yi jox nañu ko kon li des nag ci ñun desee muy nag ñu liggéey te jëmbat fulla ci li nga xamante moo di suñu projet waaye nag budget bi nga xamante ne war nañ ko am fii ak 2025 tamit ñu mën cee def li nga xamante ne moo di lu mucc ayib loolee lépp nag kon daal mi ngi gàddu fi mu toll nii ci suñu ndodd loolee nag la ki nga xamante ne moo di président bi xamle ba tax na nag moom génn na nag wax li nga xamante ne si daal moo di rapport yëpp nag daal nañu ko gën a baral jéego yi ngir nag ñu mën a àtt li nga xamante ne si daal moo di mbir yooyee lépp nag mën a tege ci table ji ñu mën a xam fu ñuy féetee ci li bépp côté nag moom nag jàpp ne daal ki nga xamante ne si daal moo di Ousmane Sonko moomee li mu def
daal kon mucc na ayib lool jëm ci li nga xam ne moo di majorité foofee ci assemblée nationale te loolee nag dina gën a mën a yombal seen liggéey jëm ci li nga xamante ne moo di seen projet bi nga xamante ne moo nañu tekk fii ak 2029 moom nag jàpp ne daal ba tey jii loolee daal des na ko doon càmbar nu mu gën a baaxee fii fooy ci assemblée nationale waaye nag li nga xamante ni daal bëgg nañu ko moo di kon daal ñu gën a baral jéego yi jëm ci urgence maanaam kon li nga xamante ni moo gën a nekk urgence fi mu toll nii ci réew mi ñu baral ci seen i jéego bu baax ngir nag def lu ni mel ngir nag mu mën a am li nga xam ne moo di am lu mu liggéey bu mucc ayib jëm ci li nga xam ne moo di assemblée nationale waaye nag seen i député tamit mën leen a jàppale ci côté yëpp nag waaye nag ki nga xamante ne daal moo di Thierno Bocoum moom it yëkkati na ay kàddu nee na daal waa sàmm sa kàddu ba tey coalition bi dañu koy téye mu woy nag fii ba li nga xamante ne si moo di ca 2005 maanaam nag fii ba élection yi nga xam ne moo nañu dëgmal loolu lépp dala kon dañ ciy téye li nga xamante ne moo di kon lii di kon di coalition di sàmm sa kàddu di kàddu yoo xamante ne si xam ne na ko moom mi di Thierno Bocoum jàngeen jëf yi ñi nga xamante ne yéen ñu topp suñu site bi di Rewmi Média ñu leen koy faral di waxee bu leen fàtte abonné te partager te aimer vidéo yi dana yokk doole page bi waaye dana tax lépp loo xamante ne si am na ci réew mi ak bitim réew ngeen mën cee jot